فزت بزرف الحسنات سيدة المحسنات مريم صوت المؤمنات عند الذي لم يدرك رقت عيناي شوقا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon yéen mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ñëwaat ak yéen fas yéene wéy ci suñ waxtaan yuñ tudde at-targhib wa tabshir fi salaati ala al-bashir, maanaam nan lañuy fexe ba nit ñi xeemeem julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gën koo sopp. kon tey war a nekk suñ ñaareelu xaaj di deuxième partie. kon xaaj bi mujj doon nañ wax ci nan lañ war a gën a màggale yonent sallallahu alayhi wasallam bu ñu julli ci moom di jëfandikoo baatub sayyidina ak mawlaana ak yenn ca wax yépp ci ndigalul suñ borom li ñu digal ci aaya boobu di inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mu nekkoon ay faram-fàcce yuñ ca doon def ngir nit ñi gën a xam dayob julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. looloo tax boo demee ba tey ci téere bi ñu wax saadatu daarayni fi salaati ala sayyidil kawnayni te wali bu mag boobu di Yusuf ibnu Ismail an-Nabahani def ko, dañ koy wax ne an-Naysaburi di boroom xam-xam bu mag, ginnaaw suñ boroom moo ñu digal ne julli leen ci moom, nee na doyut jaam bi naan sallaytu ala muhammad, julli naa ci muhammad, ndax darajee jaam bi loolu da cee tuut, dafa àggut. ndax kay li mu war a def mooy mu ne allahumma salli, yow suñu boroom yàlla nga julli, wala sallallahu ala muhammad, waaye jékki-jékki rek naan sallaytu ala muhammad, déedéet. lu tax loolu? ndax dañ naan liñ bëgg mooy mu ñaan yàlla mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon loolu lañ bëgg, waaye bëgguñ nga ñëw rek ne julli naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. lii ak ñaan la guñ koy ñaanal wane ne aajo woon na ko. moo tax liñ bëgg mooy mu ne sallallahu ala muhammad wala allahumma salli ala muhammad, wala yeneen tëggin yépp ci siixa ci tëggin yi ñu am ci ni ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu ci mën a doon, waaye na nekk maanaam ñaan. yow suñu borom yàlla nga julli, yow suñu borom yàlla nga sëlmal. kon loolu day mel ne kii julli dëgg-dëgg sax mooy suñu borom, ndax da nga naan ko yàlla nga julli, kon da nga koy ñaan moom suñu borom mu julli. kon day mel ne yow booy def salaatu ala nabi day mel ne da ngay wane ne ñaan gi bu nangoo kii julli dëgg-dëgg mooy suñu borom. loolu kon lu mat a leeral la ci wàllu googu. ba tey boroom xam-xam yi ñëwaat nañ ci ak yaatal ci aaya bii di inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. boo demee ci téere Yusuf ibn Ismail an-Nabahani bi ñuy wax afdalu salawat ala sayyidi saadaat, ci firim aaya bi gis nañ ne boroom xam-xam bu màgg boobu di Shamsuddin al-Khatib danaan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mooy suñu boroom dafa bëgg a wax ne yërëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te malaayka yi ñu ngi koy ñaanal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te jullig yàlla googu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yërmande, jullig malaayka yooyu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jéggalul guñ koy jéggalu suñu borom. kon moo tax Abul Aliya ne jullig yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy tagg gum koy tagg ca malaayka ya. jullig malaayka yi nag fa suñu borom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñaanal guñ koy ñaanal. kon ba mu waxee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mu teg ca yaa ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, kon yéen ñi gëm julli leen ci moom, maanaam ñaanal leen ko yërmande. wa sallimu taslima mooy nuyu leen ko nuyoo bu lislaam boo xam ne nii da ngeen ci feeñal tedd nga am.
ak lépp lu ngeen man ci rafetuk nu ngeen koy toppe ak di ko tagg ak wommatu jëm ci moom ci lépp loo xam digal na ko. kon waaye nag ñu gis seetlu benn seetlu ñu ne dañoo gis ne yu salluuna ala nabi amut tawkiit te gis nañ ne wasallimoo moom am na tawkiit maanaam baat boo ko tuddee tuddaat baat ba loolu day wane ne fedd li nga ko lu mel ne nga ne wasallimoo taslima sëlmal leen ak sëlmal boo ne wasallu salaatan julli leen ak julli xam nga da nga koo fedd li waaw lu tax aaya bi nag ñu gis wasallimoo taslima sëlmal leen ak sëlmal te gisuñ ne yu salluuna ala nabi salaatan nga xam dafa wax yu salluuna ala nabi rek nga xam baat bi rek la tudd fedliwu ñu ne inna allaha wa malaikatahu yu salluuna ala nabi niñ ko fedlee mooy yàlla moog malaayika mi ñu boole ñoom ñëpp di julli loolu ñu ne doy na ak fedli wax gi mu wax ne yàlla ak malaayika mi yëpp ñoom ñëpp ñu ngi julli loolu rek ak fedli la loolu rek ak fedli la looloo tax bi mu ñëwee ci wa sallimoo taslima yéen nag mu ne leen sëlmal leen ak sëlmal kon fedli la baat bi fii ñu koy gis waaye fedli na ko fële ci maanaa ci yàlla ak malaayika yi niñ ànde ñoom ñëpp di julli moo tax al imaam al Baydaawi nee na ci firi mi mu firi aaya bi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi neen liñ ci jublu mooy yàlla ak i malaayikam dañuy sonnewoo di feeñal tedd ngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di màggal mbiram dañ ciy sonn di feeñal tedd ngaam di màggal mbiram ginnaaw yàlla ak malaayikaam nag noonu la ñuy sonn ci feeñal tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak màggal mbiram kon yaa ayyuhalladhina amanu sallu alayhi kon nag yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yéen it sonn leen yéen it ndax yéen a gën a yey ci loolu wa sallimu taslima te ngeen sëlmal ak sëlmal ci loolu nag ci la boroom xam-xam yi waxee ne lu mel ne alxaafiz as-Saqawi nee na ibnu abdul barr nee na boroom xam-xam yëpp daje nañ ci ne julli ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam farata la ci képp ku gëm ba suñ boroom waxee ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman rek ci la nekk farata ci képp ku gëm yàlla waaye rek imaamul Xurtubi dool na ci ne kenn amul wuute ci ne julli ci yonte sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne war na la doonte benn yoon ci sa dund waaye nag war na la ci wépp waxtu kem waruk sunna yuñ fedd lii ñoom àggul ci farata waaye nag waxtu wu ne sunna suñ fedd la soo xam ne ni def ko lu baax a baax la te loolu yeneen boroom xam-xam jiitu nañ ko ci te sunna mu akkada moom daanaka ku koy bàyyi wala nga di ci sàggan mooy koo xam ne nii aw yu nekkul ci yow kon boroom xam-xam yi wàll googu wax nañ ci looloo tax al imaam al Halimi wax ca téereem ba tudd Shu'abil Iman mu ne màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci xaaji gëm yi ndax màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraja la joo xam ne ni moo kawe ak cofeel kon nga xam ne màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu cofeel jàllee moom moo ca tege moo gën a kawe kon dafa war ci ñun ñu bëgg ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war ci ñun ñu màggal ko dafa war ci ñun ñu fonk ko kem ni ab jaam di fonke ab sangam nu raw sax ni doom di fonke waajuram te loolu lépp nag ñu ngi koy jaare ci julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax ci ngëneelul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey nett lañ addis boo xam ne nii dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa ñëw ci saxaaba yi bi muy ñëw ñu gis mbégte feeñ ca xar kanamam
mu ne leen tey de Jibril dama dikkal ne ma waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa doo gërëm doo bëgg ne képp koo xam ne nii julli na ci yow ci saw xeet benn yoon danaa julli ci moom man yàlla fukki yoon. yow Muhammad xanaa doo gërëmloo xanaa doo bëgg ne amul kenn ci saw xeet koo xam dana sëlmal ci yow benn yoon lu dul ma sëlmal ci moom fukki yoon. mu amaat beneen addis boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam da ci wax ne inna awla naasi bi aksaruhum alayya salaatan nit ñi ci gën a yey ci man mooy ñi nga xam ne ñoo gën a bari lu ñu julli ci man. te kenn ku ne bëgg ngaa nekk ki gën a jege yonent sallallahu alayhi wasallam ki gën a yey ci moom te nee na ki gën a yey ci man du kenn ku dul ki gën a bari lu ñu julli ci man. yonent sallallahu alayhi wasallam tamit waxaat na beneen addis da cay wax ne man salla alayya sallat alayhi almalaikatu maadaama yusalli alayya fal yuqlil inda dalika aw liksir képp koo xam ne nii julli nga ci man malaayka yi duñ deñ di julli ci moom féeg mi ngi saxal julli googu ci man. kon nag jaam bi mooy xam ba xam bëgg na malaayka yi di julli ci moom wala déet moo xam mu néewal ko wala mu bëri bu ko néewalee malaayka yi néewal bu ko bërilee malaayka yi bëri. kon yonent sallallahu alayhi wasallam julli ci moom dayo boobu la am. yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwaat ci beneen addis ne bi xasbil mar'i min al buxli an uzkara hindahu wala yusalli alayya mu ne nit ki daal doy na ko ak nay nit ki daal buñ nee nay na fi nga koy xamee mooy ñu tudd ma ci jataay te jullit ci man. yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwaat waxaat ci beneen addis ne aksiru salaata alayya yawmal jumaa mu ne bisub àjjuma dee leen baril julli ci man te bisub àjjuma buñ ko waxee mooy alxamis bu timis jotee ba àjjuma ca ngoon kon dee leen ci baril julli ci man. loolu nag liñ koy daaneele yooyu ñuy wax yëpp boo ci saxee muy julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam njariñ la lu mu rëy rëy lu ñu ko naatalal mënta génn ñaar yi ñuy bëgg a wax. mooy bu doonoon ak garab boo xam ne da nga koy suuxat meññet ma cay juddoo moom julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam mën nañ koo xamee ci ñaari bayit yi sëñ Tuubaa indi ci Masaalikul Jinaan foofu lay waxee ne amma salaatuna ala nabiyyi alayhi azka salawaatil hayyi fa shiddatu shawqi lahu ma'a ittibaa' sunnatihi samratuha wal intifaa' mu ne suñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meññan ma nga xam ne moom lañ cay watte mooy day yokk suñu cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nit loo ko gën a sopp ngay gën a yittewoo di topp sunnaam kon ku la dàq julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam gën laa bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam gën laa xintewoo topp sunnaam kon julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam meññet mii rek moo ci am buñ ko mënee tënk te mooy mi nga xam ne mën nañ ko cee jariñoo. kon ñu yemandi foofu tey nekkoon suñ ñaareelu xaaj ci suñ programme bi ñu tudde at-targhib wa tabshir fi salaati ala al-bashir maanaam nan la ñuy fexee ba nit ñi gën a xeemeem julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ak gën koo sopp ci leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf. وبك فاز ذو